أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوك جولي دي بوك طالبين ني ندي شاري تي كاد دي سيرم لواسيرو ني ديلو سي وات تي سين سينيتي بي ني تودي اتو خم خم تي تيري بي ني تودي الجوهر النفيس ملي يون تي فكيلو جتا بي اك جوروم بن تي ني ديك تي فكيلو جتا بي اك جوروم ñaar ني دي سيتيم بارتي ني تولو تي لي ني واخ بابو ساني من سنة سنة لن دي سهوين تي جامات موي كيب كو جوم بانا برنا سجدتاني نياري سجود من سيارتين تي يوكو موي دولي ايو نقصاني ولا واني تي بي جولي من سنة لن تي كيب كو خام دا جوم تي جوم غولير نانيا تي نياري سجود مو خام دا يوكو نياري سنة ولا لقبو ولا مواني نياري سنة wala lu gop fal saydu dolli sajjatahu ñaari sujud lay sujud min ba'da salamin ganna bu mu waxe assalamu alaykum ba'dahuma ginnaw sen ñom ñaar tasahudun ak taye suma salamun top mu selmal su fekke nit ki da yok ñaari sunna wala lu gop da wara sujud ñaari sujud ganna bu waxe assalamu alaykum ba pare da wara sujud ak ñaari sujud da war sujud ñaari sujud gëna ba mu tayé wat waxat assalamu alaykum li naxsi ñen la kepp ko xam da wañi ñaari sunna wala kopp ñun xam l'islam ñi ñeek muy selmal usjudi sujudal bax da tasawuri gëna tayé ga wa akhara ta nga doli sidi wa akhara fofé sidi doli zit no doli kon gep ko xamne da wañi ñaari sunna wallu kopp su taye ba yegg ci fil halimin innaka hamidum majid bala wax assalamu alaykum warna sujud ñaari sujud taye wa dari wax assalamu alaykum wa innaka ta su fekke da nga wañi suma sita nga dolli fasjuda sujuda xam la salam ki ñek ngay selmal ala ma ci na xamne ak tamida sukkandi gonan ko ci borom xam xale su fekke no nit ki da bolé yok ak wañi lo mel ci misal mu doon julli bi mu ñewé ci deuxième rakka bi mu wara tok togu toy da jugat kon day melni bayina ab jotaay da wara na tok mu bayyi togaay ba woruta na jog te jogna ndax da wara na tok tay ba pare do la jog kon su fofa su fekke non la démé koku da bolé yok ak wañi ndax da warona tok taye togul mu bayyi togaay bi ak taye bi ba pare wuruta jog mu jog kon day melni yokuna wañina su deme nonu koku da wara sujud koku na bu sujud khabla salam li sujud khabla salam moy su nit ki taye ba yegg ci fil halamin innaka hamidum majid afa muy wax assalamu alaykum da wara sujuda ñaari sujud do la salam su fekke da yokku kesse nak mom koku ba'da salam lay sujud moy gëna bu waxe assalamu alaykum ba pare mu sujud ñaari sujud su fekke da wañi kep nak afa mu wa assalamu alaykum day sujud ñaari sujud do la salam moy mo man na sey kep ko xamé da fatte al khabliya sujudu qabliya hatta salama ba musulmal dana sajara na sujud in kana lu nek na xaribe ndeji jege fa la ma xamal wayna da su fekke da genn masjidi jakaja aw kana wala bu nek bahiran di lu sori fasaka lolé butlanun yaquna salatun julliga wa sujud ak sujud ga in kana nim nek na nak saka lolé an salasa sunna ni ci ñetti sunna illa lu dul lol nak fala tabtul du yaq hindal fatinin fa aji xelu ja ko xamé da waru sujud da fa waru sujud khabla salam mo ko xamé mo xam da wañi mo xam da wañi wala mu bolé yok ak wañi mu war sujud khabla salam fatte ko ba wax assalamu alaykum su fekke da wax assalamu alaykum rek fatte ko mom kat da wara na sujud khabla salam moy afa ngay wax assalamu alaykum mu fatte ko su fekke mi ci bir jakkaji wala mi ngi fim togon di julli day sujud ñaari sujud su fekke nak gemel jakkaja wala mu yag so ba julli ga day yaqku sujud ba dami day yaqku su fekke mat na nak
ñetti sunna su dé matna ñetti sunna su féké matna ñetti sunna su matu ñetti sunna nak julli gëdu yaq ñetti sunna moy su féké da nga bayyi taxaway bi bayyi jang awsar ndax taxaway bi ngay taxaw sunna la waye jang awsar sunna la taxaway bi ñaar da ci am da am dafa boole farata ak sunna ndax bi nga taxawé di jang fatiha taxaway bobu farata la mo fatiha gi waye bi fatiha gi jexé taxaway bi nga taxaw di jang sar yi taxaway bobu sunna la waye jang sar yi sunna la tok tamit sunna la tayé gi sunna la ak allahu akbar yoy ngey wax ci bir julli yu bokku tak allahu akbar gi nga ñëk wax yoy ay sunna la yoy so ci baye lu mat ñett nga wara sujjot khabla salam fatte ko ba genn jakka ji wala mu yagg julli ga day yaqku sujjot ba day yaqku su fekke mat na ñetti sunna yoy bo man nasiya ko xamne da fatte bahdiya sujjot bahdiya fal yasjud nu sujjot wala min bahdi ahwamin donte ginaaw ay adla kama rawaw comme nim ko netlé anhum ci ñom su fekke na da fatte lu mel da nga yok so yoké mo bana salam ki sa ngay def fekke da nga yok lu mat ñaari sunna wala ñetti sunna nga wuro sujjot bana salam fatte ko donte ay ati adla sax sa so ko fatte ko bo me ñap da nga da sujjot aslu sujjot yi neena ciosanal sujjot nak tarku sunnati na moy baye ñaari sunna sunna da likay waral moy di waral sujjot ci julli moy ni ki baye ñaari sunna fa sahida walu kop illa lu lulona ala su safan ba doona mayni ci lulu ay nar moy wax jo xamne du deug kon sujjo dal likay waral moy nga baye ñaari sunna walu kop amal faray du neena faratay nak faray sa tukbar du ñu waral ila biit yaan lu ci leral bi ha ci mom is fofé tous ko tu def nan ko neena faratay na du waral sujjot amal si la nga xamne nak fadilatan gënel la khatna khasa wañina fala sujjudu de sujjot mul la xan gu mandi don hi watul al khasasa net li ga neena gëne li nak mom gëne li du waral sujjot gëne li du waral sujjot ko sunnatul wahidatun ben sunna kep nak lay sujjud de sujjot la ñal ko siwa sirrin ludul jang ci suuf wa jehrin wala jang ca kaw ya murid yow mi ajnamu yalla ngene li so ci wagne ben du waral sujjot ngene li bo ci wagne du waral sujjot ben sunna tamit du tax nit ki di sujjot xana ludul jang ci suuf ak jang ca kaw muna wanas juda dana sujjot khabla salam ni ñeek muy selmal inta ko ndum nek na fi jarin ci birel khat asrata mu yelal ko way ko ci suuf yaama ci nga xamne khat fatin xelu na bu fekke lu melni timis la nga war ko jang ca kaw nga jang ko ci suuf ko ko warna sujjot khabla salam ndax wañina da wañi ndax dañ ko wara jang ca kaw mu jang ko ci suuf ko ko warna sujjot khabla salam wayen jeherta bu fekke da jang ca kaw nak bima rin sirri ci place bo xam da ko jang ci suuf fal tasjud na sujjot al bahdi ko ni bahdi do na ko rin ci dudu ben werante su fekke nak tisba lañ war ko jang ci suuf yalla ko nga jang ko ca kaw da nga yok kon ko warna su bar salam moy gannaaw bo waxe assalamu alaykum khabla salam nak moy afa ngay wax assalamu alaykum nga su yon ñaari sujjot do rasulman wayen takallamta bu fekke da nga wax ci bir julli li sa yon ngir jum fas juda sujjotal ba'da salamika gannaaw bi nga sermale li sayidin ngir doli go doli khatba da feñ su fekke da nga wax ci bir julli ngir jamaj neena sujjotal gannaaw bi nga waxe assalamu alaykum ndax yok nga ci lu bokku ci julli gi kullu man kep ko xamne salama sermal na mi rakata ni ci ñaar rakka sahwan ngir jum fa ba'di warna sujjot ba'da salam ali ci mom lazima war lef ko ko xamne dañu julli timis ñoo ba ci deuxième rakka mo assalamu alaykum ganna bu mu joge nak ba indi wat ben rakka ba su pare warna sujjot ba la salam waay nak fo bala nga suñu rek indi ben rakka ndax timis ñetti rakka la bo sermal ci ñaar rakka yi da ngay jogat même bu don tisba la nga sermal ci ñaar rakka yi fa nga jogat
kini wayina ñara kay so paré dora sujud subhana bana salam nga sujud ma gëna bo waxi assalamu alaykum ba paré nga sujudat ñaari sujud wo man yecit kep ku doli li soñu ngir jum rakaté ni ñaar rakka aw rakaté wala ben rakka fal bahdi ñana bahda salam li sujud do na may ne ci dudut nar julli bo ci yoké ben rakka wala nga yok ci ñaar rakka ñena bahda salam nga sujud bahda salam ay gannaaw bo waxi assalamu alaykum li jona chamoñ nga sujudat ñaari sujud do rasul man lakin ma wayo nak misla salatin kem julli am ñu sat soko dolé fi ya ci mom fatawtul day yaq la dama nga xamne xat na xat fili na julli nak bo ci yoké kem nam tollu julli ga day yaq tisbar ci misal bu dé ñent la bo ci yoké ñent ñu 8 day yaq timis bu dé 3 la nga yoké ci 3 muy 6 day yaq julli sa bo ci yoké do tonu julli ga day yaq waye fek yeko ci lu tonu julli ga mes nañ ko défar fek yeko ci lu tonu julli ga rek mën nañ ko défar fek yeko ci lu tonu julli ga rek man lan ko defal mune waati nga indi isa sakata ndem leuntuna fil kamalin ci chamat ka bima la nga xamne tassako da nga ci kisaka fi ci mom bila tawalin ci dudut ben yaxanta su fekke da nga julli bam yag nga ci kisaka na mat na wala matut jappal la gëna neew bu fekke da ngay julli tisbar nga jappal yaang ci ñaar raka wala ñett jappal yaang ci ñaar bo re ci kisaka toujours del jappal la gëna tuti tek ci ndax julli mu upp nga julli juroomi rakka tisbar mo gën nga julli ñet rakka manam mu upp mo gën milliard yoon mu tol kon sa boy sik sak da ngay sukkandiku ci la gëna tuti man nako bonam xam xam yi waxe mu ne li xawli asiyakh yi lolu moy waxi serign ci ba borom xam xam yi saw yu tawfiq ñi ak deppok diine asak sik sak nak fi nuxsan ci wañi ka tahqiq niki ak degeeral nana was judi da nga sujjot isa sakak tan dem am nga sik saka fi ka sajda ni ki sujjot min bari ma gëna ba nga xamé né atete indi ga bi ha ci mom ba do gëna bu néna bo do sik saka nak ñaar nga am wala ben jappalé ben nga am so do sik saka nak ñaar nga wala ñet jappalé ñaar nga am bo sik saka ñet nga wala ñet jappalé ñet nga am gëna bo indi waté la ci dess nak so pare nga dal di sujjot baada salam so pare nga sujjot baada salam wa salliman ta nga selmal in sakata nem sik sak nga fi salam ci semal ka wala yatul bu guddu nak bila sujud ci lu ngey sujud ya xolam yow waj neena nak boy sik sak ndax selmal nga wala selmulo neena waxatal assalamu alaykum su guddu nak ali won ngey sujud way su fekke da nga tok dir bu yag nak gëna bo waxe assalamu alaykum war nga sujudal ñaari sujud way su fekke digënte ba yagut jëru ngey sujud way bu digënte ba yagge nak war nga sujudat amma isa lam yaghrib su fekke jigeewut samaanu jamono ja aw masjid wala jakka ja kharaja gen na fa burlanu yaquna dana su fekke na nak gen na go jamono ja comme yaangi tofi ko done julle wala yaangi bir jakka ci way su fekke na da nga gen jakka ja lo yag yag wala nga dem so bani ci sa waxtan fatlikou ko de selmulo so wa julle ko day yaqku kon koko day de julli wat kon koko day day julli wat kon koko day julli wat mona wamur digar nan sawil waswasiti ci jax jaxal bila bi tarki ci bayyi wala yi jiwna du dikki bi kulli sakin ci bepp sik sak bepp sik sak aw digal nan nak ko xamne day jax jaxal da ko xamne sawil waswasatin ko xamne fum tol dal xelmi day sik sak bi tarki ci bayyi wala yi jiwna du dikki bi kulli sakin ci lepp lu mu sik sak ko xamne da naka fum tol day sik sak kanu muntu julli gu jeex amu sik saka neena lu mu sukkandi ko rek ci lol lay japp lolo dem ci nit ñi ñoo xamne mom tanaka mu ñu julli waxtu lu mu ta amu ci sik saka mën na continuer nonu bu de ko xamne mom fu mu toll de sik saka nga dana ci mom jëru muy jëma indi waat dara way mën na sukkandi ko ci lam sik saka rek mel ni mënu ñoo taxaw fofu ci bund bi nga xamne day jangale sujjot rawat na su baye ñaari sunu lu kopp wala mu yok ñaari sunu lu kopp wala mu boole yok ak wañi ñaari sunu kopp mo xam do su yeb baara salam wala khabla salam su yokke baara salam su wañe khabla salam su boole yok ak wañi khabla salam ci gaddu gi serigne mudlo asirul lawon fi ci touba ci sanyeti bi ñu tudde attu xam xam
يوان أسيرو مع الأبرار هنا أسيرو وسنن هدا عننا كسيرو ويرى أسر لسياتين والهوى وإني لرب عاس جل أسيرو أسيرو إلى سلبر والبعر أبدا ولس إلى الفجر أسيرو حالا من بي خجنا منه منسنا سرى تقيس أسيرو وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.